fii mooy dëkk bi nga xamante ni day taa foo toll mooy dëkk bi nga xamante ni dafa bari ay problème ndax ci wàllum taa ci wàllum fees ci wàllum salubrité soo leen xoolee seen gauche fii mooy daralu Sénégal yëpp fii la ñuy jëndee si xar ginnaaw Seras soo leen xoolee si suñu biir koñ yi fa la taa bi nekk hôpitalu Camp bi j'ai fait plusieurs fois ay activités yoo xamante ne damay interroger les ministres pour ñu ñëw ci wàllum salubrité bi nekk ci biir hôpital bi donc on ne peut pas parler de santé et ne pas parler de salubrité. Donc je pense que c'est aller l'utile à l'agréable. Vraiment recevoir dans le département de Pikine le président Bassirou Diomaye Faye mais aussi taxawaayu li nga xamante ne mooy wax dëgg yàlla li muy def ñu rafetlu ko. Merci beaucoup. Mu nekkoon l'honorable député. Mame Diarra Fam donc moom itamit dëkk ci gox bi fas yéene ñëw kon assister li nga xam ne ni dafa jëm kon ci set ak setal dëkk bi ici à Thiaroye nag may fàttali ne c'est le président de la République moom mooy lancer travaux yi mais aussi ñu xam ne activité aussi ci kay ci Sénégal boo leen bëggee lu rouge document bu ci Sénégal yëpp la waaw Delta mi yor kii bi la présidente la Matar bu ñëwee rek ok waaw donc mu ngi noonu ñu xam ne aussi ci Sénégal allo chef ñëwal ok madame la directrice ginnaaw buñ la voilà ginnaaw buñ la nuyoo nga ñëw teewee si ndaje bi yan kàddu ngañ ci mën a dégg di leen gërëm di leen sant di wax ne c'est une journée mémorable comme on dit parce que set setal am na fi mais bi yoon dafa tombeel nag mu nekk pré-hivernal ñun man maay PDG yu Delta SA donc di prestataire u ONAS donc depuis mois d'avril la ñu lancé woon le curage préventif donc actuellement dans le curage préventif par exemple on est à plus de 60% donc def nañ si lu bëree bëri mais comme nii nga xam ne nag président daf si impliqué wu gouvernement bi impliqué wu si vraiment dañu jàppale bu baax a baax ndax dana sensibiliser ba toute la population pour que ñu def yëf yi ndax bu setee ñu ñëpp la setal waaye surtout inondation yi ñu prévenir les inondations loolu lu am importance la donc ñun si côté bi ñu féetee lépp lu ñu ci mën danañ ko def danañ accompagner mais population bi nag a été toujours à nos côtés parce que chaque fois ñuy curer ñoom ñi ngi suñu wet ñu ànd ak ñoom di curer di defar ba yëpp set ba nga xam ne daal yàlla nag moom tawam bu ñëwee ndox mi des fois mu ñëw nu ñëwee noo xam ne duñ ci mën dara mais ce qui est clair mooy disposition yi yëpp jël nañu ko pour que ñu mën a en tout cas arrêter de inondation incha allah cette année. kon xel mën na dalandi ren. waaw xel mën na dalandi parce que moom disposition yi moom wax dëgg yàlla jël nañu ko te teel nañu ko jël waaw tous les réseaux moom vraiment yu ci ëpp actuellement nii curé nañ ko léegi nag dañuy ñaan yàlla suñu borom ndox mi bañ a xëj na bari trop waaye bu ñëwee daal moom fu mu jaar waaw incha allah rabi loolu lay ñaan waaye di profité nag di lancer un message aux populations parce que effectivement ñu curé nañu ñuy continuer curage bi tey tamit président République impliqué wu na pour moom tamit def sensibilisation mais c'est surtout après la tabaski bu ñuy tabaskee dañu fexe ñun ñëpp lii ñu def nii ñu continuer def ko ba nga xam ne bu ñu paree tabaski bi du ñu ñëwaat encore di reprendre li nga xam ne defoon nañ ko waaw lii daal ñu def tey dañu fexe mu doon tous les jours si ñun ñu koy continuer di ko def. merci Madame Faye Léna Tall man maay PDG wu Delta SA. D'accord waaw qui est prestataire de l'ONAS.